kooru jëri ngone la ñuy laaj ren gi ndax dana am yéen kooru jëri ngone la ñuy laaj ñu ren gi ndax dana am kooru jëri ngone ngeen di laaj ren gi ndax dana am laaj leen baptisme maam Cheikh Faye ren gi ndax dana am c'est à voir ndax dana am ren gi ndax dana am man jëri ngone la ñuy laaj ren gi ndax dana am ren gi jëy jëri dikk na xamoon naa ni dana ñëw ak fii wasalaam waaw papa papa ñëf yi tay la fu ngeen toll papa ñun biig nelawuma bir set barki YouTube bi danoo fanaanee répété maag caat nelawuñ ndax sa programme bu ñu ko yëgee suñu xol yee frigo papa dama wóolu na ngeen lii seen bopp bu baax liggéey ngeen barki 3500 doxal leen doxal nee ko yéen sax man sax doo bég naa ñun daal ñooy bégal xaale yi ram sa bu gun yow di ko seen barki YouTube bi baax na ran sa bugg nag waaye dugg si bi mais may leen ma tuuti ma ñëw démb ba tax ñu naan tey lii ma dégg duggul samay nopp dama ni lii ngeen def nii doyuma bàkk démb dafa am bàkk tey dafa am buur yow sama rakk nga dangaa bokk si man am fu ma la féete lool te bëgguma ngéwél gi ñu koy xajamal du ma def loolu dama ni bàkk bi yomb na ngeen dugal ñun ñi ñëpp yëg leen tata ki saakin tata ki sa bra saakin taas gin ki sa bra saakin waaw gin ki sa ay waa ah baax na jox ma li foofu baax jox ma li moom mais la loolu démb la de Indi tey soog a ñëw buur yow sama rakk nga sama xarit nga bàyyi lii je de l'amitié 1968 nga ma fi indi yow classement tey bi doo mais démb tax ñu naan tey buur te xam naa démb xam naa tey bokkoo wuy ma dama li ma ci baara may ci ma ñu dañuy sakkato mokkato am dañuy bokkato baaraam ñu bokkato yow foo jëm mais doxal fale waaye nga leer mais lii bari na de lii bi nga ko duggee tey ci géew yéen nag waxtaan jot na assemblée générale d'urgence atu yàlla la ñu toog tëgg nu fekk ñu waay ne wul kon dund nu tànn béeru tey bii mooy the last in the game saa bakkan bii laa ci tëdd ana ma dem maa ngi nii ni jaay maa ngi nii sama góor yàlla bi baax yow na ginnaaw yàlla heure bii daaw waaw jox naa la xaalis ba nga dem Mali maa ngi nii kon li nga war a demee ci lii laa ko bi waaw ay ana ma dem de maa ngi nii sa karaw bakkan cheveux naturel yi nga daan jaay ci ngéwél gi laa jógee kon ci bis bii tey laa ko yaakaar yéen nag waxee suma de dama am sumay parrain yu war a ñëw Fallou Diaby Karamba nga ni maître Ndiack Ba waaw kenn du ma yàqal déedéet kenn du ma yàqal ndax dañoo war a tëj saison bi te duñu ko tëjee ay caaxaan yeggal leen liggéey ma xool loolu ma ko ñun daal papa wuy sama ndey wuy ay yooy wala be sa mbëgg la mu ca sengi na day jëri ngona wala be sa mbëgg la mu ca sengi na day jëri ngona wuyo mo wax leen jëri ngona may yey wuy mo wax leen jëri ngona may ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen borom pari ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen borom pari ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen borom pari ñëw na ay waay bari kiri waay pari ñëw na awaay moom pari waa réew ma ay waay sama jaay jàmm alhamdulilah kontaan nañu ngéwél neexati na kontaan nañu ndeysaan fu mu làngee ngéwél teew ay waay sama jaay waay fu mu làngee ngéwél teew ay sama jaay may booy bàyyi jooy yi da ngay dëkk ci koñ ba màgg kenn du la xam toogal ay waay parce que ngéwél bu ñëwee rek boo fa jugee ñu xam say maam yegg si nga Diop yegg si nga jërëjëf Diop yegg si nga toogal pari waay pari pari jërëjëf ngeen baal ma rek sama xol dafa tooy ndax mën a joo gis du moom ka mu doon ku ne du ko wax te ëtt bii lii la xam ëtt bii lii la miin ëtt bii ku ne jaar na ko waaye nag dafa jot ñu wax ñun ñooy ñan ak fii nu toll nu xamal doomu aadama yi ni leen
nun géwal yi màgg nañu du dëgg ah ñaara ma indi nag moo tax tooguma taxawuma lu ñuy waaj fi mu ne nii muy shahru ramadan weeru koor moon mboolem ku doon baal mbaa ku doon tux póon mbaa kuy gens mbaa ku mën a fen looy wër di def bàyyi nga lépp jublu ci bis bu rëy muy shahru ramadan yàlla ni lan ku nekk loo tuuti tuuti bu fekkee am na ñoo yilif profitool nga daaw ca ñooñu day leen ni leen kat bis la boo xam ni bu ñëwatee déwén lay ñëwat kii laa nam tey nga dégg-dégg nag comme man nga nam yow rek laa nam ma bëgg sabar yeeg bongo yeeg yëpp mu mel ni tisi bu ñu lem denc lépp nga ni du ñu def loolu waaw Diop sama confilé maag yow date presque plus de 30 ans ba may doxal Soxna Njaay bëggoon koo takk nii nga doxalee woon sama bésub tey bii c'est mortel combat la soo bakket bii laa ci teg jërëjëf Diop li nga wax day sawar naa si lool waaye nag xale yi ah dañoo programmé te yàllaa njëkk a tëgg ndëndëm moo njëkk a bàkku sunu borom si jaam ñi moo ñu moom te borom yërmande la ak a baax jërëjëf ñun ngéwal lu baax la ñu xam di wax lu baax weeru koor sax gis nga bu ñu tegoon suñu sabar di yëngu lu baax rek la ñuy wax jërëjëf sa wax rafet na jërëjëf ah jërëjëf sa wax rafet doxal toog yow nag doxal toog dinaa ko dafa nànk yow sama rakk nga te da ngaa bokk si man damaa bëgg ñu jéem a négocier rek fexe ba bis bii bu mu ñu rëcc de ndax lu ne ngi si toogal nga toogal Diop xam nga ban cër laa taxawee fi mu ne nii ki ñu tuddee borom kër gi kan la muy man jëri ngoone bay sunu maam ja loolu laa fi taxawee muy ku ma mag ak koo xam ne maa la mag ak dama ni ren fii woor ak jàmm beneen bi ci topp mooy dañu nekk ci feebar boo xam ne xamuñu fu nu jëm ma bëgg ngeen di takk masque ana sa masque anam wala foofu papa man de sama dama xol xottil kon du ma ko mujj am léegi nag ngir yàlla ak yonent bi bàyyi leen maag moom jàppale leen ma te yàlla tax dinaa leen wax li ma indeeg lépp li ngeen bëgg yëpp dinaa ko def waaye fii sabilillah koor gi na ngeen ko jële dënn kuy nooyi sax na nga jàpp sa dënn yàlla boole ñu ci ñi mi yërëm ëllëg te yàlla tax na ngeen ko préparé fi ne bu fi dara yëngu jóg leen fat leen yi yëpp ndax damay am ay gan ni ma la nammee woon koor gi du kooru gone nag wuy ma fat leen lépp damay am ay gan koor gi du kooru gaaw gone leen daal bu leen fàtte ne nag seen bàyyi lañ ma tudde maay seen kilifa nag kooru gone ah daal tey ki li ci kër gi teel laa ci de fat leen lépp jógal yow jógal waa tànn beer bi nag. bu waxee kay jeex na béeru la jeex na c'est fini arrêté leen lépp changé kër demee noonu de waaw bu ñëwee rek kër gi changé lii kenn musu koo gis man day jóg xalaatuma woon lii arrêté leen te lépp yow da ngaa bokk si ñun waaye yàlla denc na keccax bu gën a duuf aw yàpp arrêté leen lépp loolu am na am na beneen yàpp bu dul géej gi rek si cin wax nga dëgg jërëjëf tollagul foofu jërëjëf am na beneen yàpp bu dul géej gi tollagul foofu ah lii nga niy dund loolu du ma ko daggu te dund ko def ah doo ko def yow du ma ko def yow xam naa sama dajeeg yow ci kër gi yaay yaay déet dama lay wax ñaari baat rek xam nga lu ma bëgg nga xam damay wax ak yow ci njëkk ak teraanga sa baay tur ñu ko tudde man jéeri ngoone tur woowu kese laay demee ma yaakaar nit nag buñ ko tuddee sa baay sa kilifa la waaye waroonoo tegal ay loi yoo xam ne prévoiruñu ko waaye damay bañ rek damay bañ ñu naan waa ngéwal li nit ñi def respecté wuñu ko te am na lu ma indi loo xam ne moo dàq lii bu dee ab xaalis la moom danañ te jubóo xam nga koor dafa laaj ay tàndarma yu sedd ak yooyu ah te xam nga ni nag indaale naa ko non ay koppar moom indaale moo ko bu dee ay koppar moom indaale moo ko kon mbir mi mën na koo bal tànn biir bi day am tey ci woon bu soobee yàlla jonte ah waaw yow dafa mel ni déggoo de ah ba ci la fecc ak sabar ak tëgg ak way du am ci kër gi laa wax mais Diop condition yi nga jëlee France indi nu ko nag mooy lan demal waxtaan ak sa famille ñëw fekkaat ma fii demal waxtaanuma kenn demal wax ak ñoom ñëw waxtaanuma kenn waxtaanuma kenn li nga fi bëgg du am noonu neex la ñuy woore nous sommes des griots ba ni ko yàlla waxee du ngeen ko def waaw suñu lan néew ci yaa mën a fen ak sa bopp bu rëy de loolu du fi am leen laa la yëgal de màgg waa kër gii ren ci koor gi barke yomal xiyaamul akbar dina mel ni caay joo xamante ni 15 yem ñoo ci dugg wasalaam